Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Touba am na gan gi mooy kan gan gi nag dafa ñëw daal di jongati daal di salfaañe noote dëggaate carte yoonu murit sarti Touba Amadou Ba bu Macky Sall Amadou Ba moom mile mooy le candidat de Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Tas Yaakaar bi tas yaakaaru askan wépp tey nag dañu dikk salfaañe carti dëkk bu sell bile di Touba Mbacké amuñu sax kersa rusuñu sax ba Cheikh Mamadou Mountakha génn dem Porokhane ñu gannaaw ko ci dëkk bi di def li Serigne Touba bëggul li mu tere Amadou Ba le plus nul premier ministre de l'histoire du Sénégal moo jëf-jëf ju ni mel ci booba lépp jamonoom mi ngi romb doomi Touba yi cib accident juróom-ñetti bakkan rot mu tiim leen romb leen dugg biir Touba di jëf-jëfi politique am di wëreelu di tasaare ay millions booba lépp jamono demul jaale ji mbokki tout tànk yooyu faatu ci yoon wi moom Amadou Ba mu dugg biir Touba di xawaare géwél yi dar ko muy wëreelu di wax waxi politique fu ne mu ne fa naam Dramé dem fuñ ko wowul Amadou Ba jëf li Cheikh Abdoul Mountakha bañ ci dëkk bu sell bi li Serigne Touba tere bëggu ko Cheikh Abdoulaye Lahat Cheikh Salihu Mbacké Cheikh Abdoul Khadr Cheikh Salihu Mbacké Cheikh Amadou Lamine Bara Cheikh Sidi El Mokhtar ba ci Cheikh Mamadou Mountakha ñu xaatim ne lii Serigne Touba bëggu ko bu ko fi kenn jëf mu gannaaw nag Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha moom Amadou Ba ndax lii lebal nañ ko bu fekkee ne miin nañ ko xam nañ ko bu baax ci ñàkk gis mu jox cër wala jox worma wala sax dégguñu ko fenn ci sunu wetti kilifa gisuñu ko suñu nopp dalawu ko suñuy gët tamit teguwul ci moom gisuñu benn cër wala benn diggante wala lu mu sàmm ci suñu digg ak suñu ci diggam ak suñuy kilifa moom Amadou Ba na xam kon ndax dañ koo xamul mu bëgg tey ñu ràññetle ko damay wax ni démb ba dara dul dara bu ñu la gisul dégguñu la muy metti gisuñu la dégguñu la tey nga bëgg mu neex rek nga ne naam Dramé di séddale say koppar déedéet ñooñu duñu waa Touba ndawi Touba yii le koppar gooy joxub sëriñ wala militant politique say boobu APR wala koppar gooy pasar pasare ci politique tax ngay salfaañi ak joxar bi mboolem carte yoonu murit ak murit yëpp joxar bi leen tifaar bi fa mu gën a ñaawee salfaañi seeni sart ñàkki leen ay teggin lu tax mukk ñu jox lam réew déedéet Amadou Ba dellul gannaaw te xam bu baax ne jëf nga jëf ju ñaaw jëf ju Touba dootul fàtte Amadou Ba ana yow yaay kan ndax yow yaay premier ministre Sénégal yow yaay ndawul Macky Sall ba tax ngay dëggaate sarti Touba di def li sëriñ bi tere bañ ko ci dëkk bu sell bi rawatina nag nga koy gannaaw yow ak waa APR waa Benno Bokk Tas Yaakaar tiim néewi dëkk bi romb leen jàll dugg biir Touba di fowee ka caaxaane ak nag dox sa doxi politique di xawaare Amadou Ba waaye nag ñi ngi lay xamal te di la fàttali ni fii mooy Touba na nga xam ne fii mooy Touba nekkuñu nag ñun dongo yi di fëgg bunti buur yi ngir wut lu nu am déedéet Serigne Touba la ñu yaakaar te li mu bëgg la ñuy bëgg li mu bëgg la ñuy bëgg te moom la ñuy def Amadou Ba mayatuñ la te dootuñu ko nangu yow ak Macky Sall ak ku mu mënti doon ba ci Benno Bokk Tas Yaakaar gi nga xam ni tey jile yow le premier ministre le plus nul de l'histoire du Sénégal yow mi nga xam ni yaa tax ndaw ñi ci sa jamono la ndaw ñi gën a dawee réew mi gën a di dee ci géej gi ñi di dee ci jëri ji ñii di ñàkk seeni alal ñii seeni deret di tuuru faale woo ko toppatoo woo ko ndax tim nga suñuy néew dugg ci biir dëkk bi di xawaare di wëreelu di dox ak waxi politique li sëriñ bi gën a bañ te ne mooy li ko gën a ñor na politique jóge ci dëkk bi bëggatu ko fee dégg yaa ko fi njëkk a jëf en tant que premier ministre du Sénégal ana lan nga ñuy wax ana loo ñuy jëf ana lan ngay wax ak ñun lépp loo ñu waxati ñoruñu te lépp loo waxati dootuñu ko dégg te foo jëm itam gisuñu ko loo bëgg itam bëgguñu ko na la leer ndax li sëriñ bi bëggoo ko li muy sàmmlu sàmmoo ko warmaa loonu joxoon nu ab cër te joxo ko itam dëkk bi ndax ni nga ko jëfee dafa ñaaw Amadou Ba ndax lii dañ la ko lebal ba tax nga ñuy fayee ñàkk teggin gi ndax nag tey yow yaay premier ministre du Sénégal dañ lay seetaan rek xëy na ndax sa doole wala da ngaa jàpp ne sa cër waaye ñi ngi xaar ana kilifa yi ana donga yi ana mboolem yoonu murit lan lañ ciy wax naka lañ ciy taxawee daañu la fay bor bi Amadou Ba premier ministre bu Sénégal